ginnaaw loolu laaj bi sëriñ Muhammad dem si kii bëgg a tabax wàcce suuf ci pegg yoon ba laal dara si yoon wi ñii romb di dox ak tànk wala ay charrette ay oto di jaar ci kaw suuf si loolu dañ ci am bàkkaar wala déet tontu li mooy ñépp bàyyi xel xàq dëkkandoo di ko wattandiku dafa bokk ci farata yi kenn ku nekk moytu amel ay dëkkandoom xaq moytu leen a tooñ moytu dëkkaale gi doon lu metti ca ñam dëkkal moo tax ku bëgg a tabax ak ku am xew ak ku am beneen soxla yoon wi nga xam ne mooy jaarukaay danga ko war a wattandiku boo bëggee wàcc suuf boo bëggee mool boo bëggee tabax defee ko foo xam ne doo lor say dëkkandoo bu dee dëkk bi bindoo na noo xam ne nag pexe amul kii amul fu mu wàcc suuf lu dul ci pegg yoon wi ba laal dara ci suuf si ah dëkkandoo yi muñal seen mbokk xam ne kii lii mu def ñàkk pexe la amul beneen pexe kon muñal ko wattandiku yàq alalam moo xam dañuy jaar ci kaw suuf sa ak seen tànk te man koo teggi wala jaarale fa oto te man koo teggi yooyu yëpp ñu di ko wattandiku waaw bu dee ñoom it seen pexe jeex na amul benn jaaruwaay bu dul faw ci kaw suuf si rek nga xam ne loru am na waaw li mat a wattandiku daal ci ñaar ñëpp mooy kiy wàcce suufam na wut yeneen pexe ba du laal aw yoon kenn di fa jaar di laal alalam bu pexeem jeexee ñii romb nañ ko muñal xam ne seen dëkkandoo la bëgg naa liggéey te amul benn pexe fii rek la mën a def bagage yi ñu wattandiku yàq alalam kem seen kàttan waaye bu ñëwul pexe faw ñu jàll jaar ci kaw suuf la mën naa am la cay yàqu du bari ñëpp bokk muñ te xam ne kon pexe moo amul wallahu a'lam laaj bi si topp sëriñ Babacar Cissé kii sangu ngir laab li ñuy tuddee sangu farata wala sangu janaaba bu àggee ci njàppam benn lan lay yéene si njàpp mi amut lum si yéene na yéene sangu ma rek bu sangoo ba noppi nag te sangu mii mu doon def farata la lu mënta ñàkk la laab na laab gu mat bu bëggee julli sañ naa kàbbar julli aajowul muy jàpp ndax def na la gën a rëy jàpp te mooy sangu bu dee cangaay li du farata lu ñu sopp rek la ni ki cangaayal bi su tabaski wala korite wala sunna la lu mel ni cangaayu kii xarmal wala cangaayu kii julli jumaa bu àggee ca njàpp benn moom na ca yéene joox faratay njàpp mooy tax mu mën a julli gi ci cangaay loolu bu ko ca yéenewul faaw mu jàpp gannaaw sangu mi door a mën a julli kon daal ci gàttal bépp sangu boo xam ne farata la sañoo ko bañ a def moo xam ki amee janaaba la wala ki amee woon dammul xaydi wala nifaas ba mu jeex wala sax kii door a dugg ci lislaam kooku bi mu sangoo ba noppi cangaay loolu mën naa kabar julli mën naa def lépp loo xam ne dañ ko doon tere mu def ko te jàppwul ndax sangu mi ëmbaale na yóbbaale na njàpp mi jarul sangu ba noppi di jàpp wax nañ ko fii loolu boo ko defee day niroo ki jàpp ba noppi di tiim jaru ko bu dee cangaay ma du farata nag sa njàpp benn boobu ci ngay yéene faratay njàpp mooy tax nga mën a julli ci sangu mi wa illaa boo jàppee ba noppi boo sangoo ba noppi faw nga jàpp door a mën a julli barakallahu fii laaj bi si topp sëriñ Muhammad dem si ndax dugg si wanag di déglu alquran dagan na alquran ji ngay déglu bu dee nit kuy jàngale ma nga ca biti wala ab rajo la ak jumtukaay bu mën a doon ma nga ca biti yaa ngi ci biir wanag bi di ko dégg loolu dara nekkut ci mën naa am sax jubluwoo déglu waaye njàng maa kawe yaa ngi ci biir wanag wi di dégg loolu dara nekkut ci bu dee nag yow yaa jubloo déglu rek alquran ji ca biti kàddu ga kawe ngir nga ne ci biir wanag wa di dégg nga bàyyi xel ne biir wanag déglu alquran taxu koo jóg du palaasam amma bu dee jumtukaay bi
moo ne ci biir wanag wi yaa xam sab téléphone la sab ordinateur la sab rajo la ak bépp jumtukaay buy jàng moom nga dugal ci biir wanag wi muy jàng alquran loolu daa xaraam. alquran yi nekk ci portable yeeg jumtukaayu xarala yi jamono indi wax nañ ko fi ay yoon jëmmi téléphone bi dugg ak moom ci wanag dara nekkut ci doonte ay kaamil lañ ci biir ndax sa dëgg-dëgg kaamil nekku fa boo ko tojoon xar ko nam gën a tojee it doo fa gis luy niroog alquran waaye dugg ak moom ci wanag wa ubbi alquran gi di feeñ nga jàkkaarloog moom ci mbind mi wala ubbi muy wax ngay déglu loolu mooy li xaraam nirale ko ak nit ki nga xam ne daa mokkal léppi alquran wala lenn ci alquran kooku alquran a ngi ànd ak moom mën naa dugg ci wanag def la muy def te alquran a ngi ci dënnam waaye du ko jàng ci aw làmmiñam kon jumtukaay bi làmboo alquran waaye jàngul nekk ak moom ci wanag dara néew ci amma nit ki sañu la dugg ci biir wanag di jàng alquran kon jumtukaay bii it dugal ko ci biir wanag ubbi alquran di feeñ wala di jàng loolu mooy li mata wat ndi ko mooy li xaraam wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Babacar Cissé kii tukki ndax day yéene wàññi julli waaw ngir mu leer bu dee weeru koor la kii tukki pour mu mën a bañ a woor ngir tukki mi dana ko yéene na fekk yéene na ko balaa muy sóobu ca tukki ma na fekkit ba muy génn ma nga ca guddi ga fajar xaragul waxtu yi ñu war a jàpp bàyyi lekk ak naan jotagul kooku mooy sañ a dog kooram ngir mi ngi ci tukki ba bu tukki mi jeexee mu fayee ko beneen bés ci julli nag kii tukki doonte ba muy jóg xelam nekkul woon ci mbiri julli yéenewul dara du tee bu dee charte ya daje nañ bu waxtu julli wu mu war a wàññi jotee mu wàññi te waxtu julli yi mën a wàññi mooy tisbaar tàkkusaan gee julli ñeent rakk yi mu def ko ñaar loolu mooy mbir mi wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi nee na bokk cib théâtre taxaw fa taxawaayu koo xam ne du ab jullit dagan na wala daganul masalan bokk cib théâtre wala ab film taxaw taxawaayu yow yaay firawna wala yaay Haamaan wala yow yaay Abu Lahab wala sunu réew mi la yow yaay président Senghor wala yu niroog yooyu loolu aayul dara nekkut ci li feeg nag jëfoo jëfi kéeféer théâtre mayut la nga wax lu bon mayut la nga def lu bon kon nga tudd diw sàngam ci théâtre bi te diw sàngam mooma doonul jullit loolu du lu aay ndax théâtre bu jaaree fa mu war a jaar am njàngale la lañ cay wane yépp ay misaal la ngir li ñuy jàngale leer ci ku koy seetaat amma waxi kéeféer wala jëfi kéeféer wala sax yi gut foofu waaye wax lu xaraam ak def lu xaraam ni mu amee ci yenn théâtre yi théâtre bi yóbbee nit ki muy saaga ak di wax lu bon wala sax muy def lu bon ñaar ñoo xam ne théâtre rek leen boole góor ak jigéen di wéet di jonjonte mel ni ñaari way dencante loolu moom lu xaraam la jullit bi théâtre da ko war a wattandiku. waaw ba tey ci laaju Serigne Cheikh Abdou Mbacke bi kooku fase soxna fasewaat fase ñetteelu fase ci jamonoy xaydu am ñu ko ne mën ngaa jëlaat soxna si ba tax mu jëlaat ko jëlaat na ko soxna si toll na diggante waa ji faatu na doom jooju ndax dana ko donn wala déet ba tey tontu li mooy doom ji dana ko donn ngir lënt gi waa ji def na lu xaraam ña ko gëmloo ne ko mën naa takkaat soxna si ñoo ko tàbbal ci njuumte def loo ko loo xam ne lu xaraam la ndax mënutoon a takk soxna ci lu dul ba'da zawj moo tax doom jooju sosu ci anam googu ci subha la sosu day yéeg ciw askanam day donnante ak moom waaye soxna si nag moom du soxna si jàpp idda waru ko sañu la donn waa ji it moom li ko war rek mooy laablu daa nekkoon ci sëy boo xam ne bu xaraam la li war mooy laablu
laaj bi ci topp sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbàkke kii naafila guddi naafila ay rakkaam ba def shafaak witar fàttaliku ne moom julliwul gee ndax day bam shafaak witar tontu li mooy waaw ndax shafaak witar balaa wér day fekk mu julli gee ba noppi te gee ga it wér maanaam ku julli woon gee ba sëlmal naafila def shafaak witar door a xam ne geem nga wérul def na ca luy yàq julli shafaak witar gi sax kontewul bu baamtoo gee ga na baamtuwaat shafaak witar gi rawat na koo xam ne julleegul woon gee kon shafaak witar boobu mu defoon kontewul bu jullee gee ba noppi te bëgg a yiw ak ngëneel wi ne ci shafaak witar na ko baamtu ñaareelu laaj bi muy sëriñ Mouhamadou Moustapha ba tey imaam bi jiite jullig néew ñeenti kabaar yi mat na muy yokk jëm ca juróomeel naka la ma'muum yi def ma'muum yi dañuy sëlmal jërul sax ñuy xaar mu sëlmal dañuy sëlmal ba mu amee ñeenti kabaar continuer di juróomeel nañ sëlmal te xamal ko ne julli gi mat na wallahu a'lam laaj bi ci topp sëriñ Cheikh Abdou Mbacké ku fase soxnaam ñetti yoon ginnaaw gi mu bëgg a takkaat soxna si am ñu ne ko mën nga koo takkaat ngir ñetteelu fase mi bi mu koy fase booba soxna si daa gis baax waaw ñi ko wax loolu dañoo juum lislaam tere na fase jigéen fekk mi ngi gis baax ba ku ko def te yoon di àtte ci lislaam dañ laa war a forcer nga fayli soxna si ba baaxam boobu jeex mi ngi ci laab boo bëggee fase nga fasewaat mu doon ñaareel kon fase ci jamonoy xaydu muy mbërëg baax regal loolu lu ñu tere la teewul boo ko defee fase mi tàbbi na mi ngi mel ni naan gi dañoo tere ku ko naan waaye boo ca naanee lu la doy lu la màndi it moom naan nga màndi ga ànd ak def nga lu xaraam fase ci jamonoy mbërëg noonu la mel atte bi mi ngi jógee ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atte woon Abdullahi ibnu Umar ibnu al-Xattaab radiallahu anhuma moo fase soxnaam ci jamonoy xaydu baayam Umar ibnu al-Xattaab wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digal ko nekkoon na fayli soxna si ba bu laabee bu ko bëggee fase mu fase ko maanaam baatu fayli gi yonentu tudd ci xadis bi rek mooy tekki ne fase mi tàbbi na ku jàpp ne fase na te fekk fase amul kenn du ko wax faylil sa soxna li ñu koy wax mooy amsik alayka zawjak téel sa soxna waaye fase mi tàbbi na moo tax muraajaa murhu an yuraajiaha moo tax ci boroom xam-xami lislaam yi ci ñeenti ngir yi ku fase ci jamonoy mbërëg doonte def nga lu xaraam teewul fase mi tàbbi na loolu mooy li wér kon mbokk moom fase na soxna sa ñetti yoon fala taxillu lahu min baadu xatta tankaa zawjan xayra daganul muy sëyaat ak soxna si lu dul baada zawji maanaam soxna si am beneen boroom kër kooka joteeg moom yàlla dogal ñu tàqali ko moo xam kooka daa faatu wala da ko fasewaat mu jàppaat xidda ba xiddaam jeex loolu mooy tax mu mën koo takkaat bu loolu amut takkaat gii wérul wallahu a'lam laaj bi ndax dagan na tooñkat nga ñaanal ko yàlla na ko yàlla xalak yàlla na ko yàlla rëbbu mu joxe ci misaal Palestine ak la fay xew bàyyi ko ci Israël waaw yéeféer buy fitnaal ay jullit noonu leen ngir seen diine di leen xeex jullit bu mënta jàmmaarloog ñoom xeex day lay farata mooy nga ñaanal leen yàlla xalak leen yàlla nasaxal seen doole yàlla toroxal leen bu doon nag mbokk jullit mu la tooñ nga mën a muñ tooñ ya baal ko ngir yàlla loolu mooy la gën boo ko mënta muñ muy jalgati di tooñ rek tooñ yi métti ci yow ñaan ko yàlla ba tey doonte gënul waaye lu dagan la te bokk na ci yi mataragal yonent bi jàngale na wattu leen ñaanu ku ñu tooñ
ndax ay fett yu jubla yoo xam duñu moy moo tax tooñ saa boo ko defee dangaa néew doole lool ci kanam kee nga tooñ doonte ab yéeféer la yow jullit nga. laaj bi ci topp sëriñ Ibrahima si sëyukaay boo xam ne dañ koy jaay góor di ko jënd jigéen di ko jënd di ko jëfandikoo. waaw loolu lu xaraam la. sëy ak bànneexu sëy lislaam daa tëj buntu yépp ba mu des ñaar. benn bi mooy takk soxna ñaari way dencante yi. ñaareel ba mooy ba jébéer di xew jébéer bi ak sangam. waaye lu dul lool fu nit di wutee ji bànneexu sëy rek daa xaraam. wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Modou Touré ndax cangaayal jumaa mën naa wuutu jàpp wala déet. tontu nañ ko léegi ci beneen laaj te mooy bépp sangu moo xam ne farata la mënta ñàkk wuutu na njàpp. cangaay loo xam ne yeggul ci doon farata la tax ngay sangu mënoon nga koo def mu wér te sanguwoo boo ca bëggee julli sa njàpp benn ma na nga ca yéene jàpp boo ko deful doo ca mën a julli jumaa. ñaareelu laajam mooy ndax wat sikkim dafa xaraam. tontu li mooy waaw li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi wat sikkim daa xaraam ngir ñetti mbir. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësta watab sikkiñ daa bàyyi woon ab sikkiñam mu sëq benn. ñaareel bi dafa digal xeet wi yépp nañu bàyyi sikkiñ mu sëq. ñetteel bi daa tere ku ko wat doonte ànd ak loolu yépp nag am na ñuy wax ne tere gi du tere xaraamal wat ndiku loola ak sib ku ko mën a bañ a wat daal moo gën waaye wat gi xaraamul. loolu nag wax ju woyof la ndax loo xam ne yonent ci boppam da koo def dundam yépp ba noppi digal ko jullit ñi safaan ba mu tere leen ko loolu dëgg-dëgg jullit bu nekk doy na war naa doy bépp jullit ngir mu wat ndiku wat sikkim. ci mag ñu baax ñi woon ci réew mi yàlla dénk leen xam-xam am na ku ci jàngale masala mi sëriñ Mbàkke Buso da doon jàngale mbooleem fu kawar dina ci yaramu doomu aadama atte bu wat kawar googa mooy lan. ba muy wax sikkim dafa wax ne wa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafaluhu ala al imam. yemul ci daa xaraam waaye ki koy def sax day àttekat bi wala njiital jullit ñi da ko war a yar. beneen laaj ba tey sëriñ Modou Touré ñii noddu di wax ashhadu anna muhammada wala mahammada bu dee noonu la ko laajee. wa ala kullin noddukat bi bu tollee foofu li muy wax mooy anna muhammadan rasulullah wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey sëriñ Muhammad Dem kii julli nga romb ci kanamam day yàq julli wala yàqul julli. tontu li mooy yàqul julli waaye daa xaraam. lu bon la di romb ci kanam kii julli ci yéen ñaar ñëpp nag kii julli moo waroon a taxaw foo xam ne kenn du romb ci kanamam wala bu dee rombukaay la mu sampu saatir ku bëgg a romb jaari ca ginnaaw saatir ba. bu ko deful moom ak ki romb yëpp dañuy am bàkkaar. lu dul pexe amul fenn fu mu mën a jullee fu dul fii kii romb yi mënta xaar te amul fenn fu mu mën a jaar fu dul fii kon jéggal nañ leen ñoom ñaar ñëpp. bu dee kenn amul pexe kenn ka am na ko moom ma am pexe def safaan mooy am bàkkaar. maanaam kii julli mënoon naa jullee feneen wala mënoon naa sampu saatir defu ko kii romb nag amul pexe fii dong la mën a jaar kon moom mi julli mooy yenu bàkkaar bi. wala kii julli amul pexe fii rek la mën a jullee du fuñ mën a samp dara amul lu mu fi mën a samp kii romb mënoon a teggi dem feneen defu ko moom mooy am bàkkaar ba waaye ànd ak loolu yëpp yàqul julli. laaj bi ci topp mooy dangaa am gan muy nelaw waxtu julli jot ndax danga koy yee. jullit bu mu mën a doon farata jot joo xam ne daa am waxtu ba waxtu waa ngay bëgg a faat nga fàttali ko wala ma ngay nelaw nga yee ko loolu lu baax la. lii daganul kay mooy seetaan ko rawat na bu dee daane ci sa suuf kilifteef wala day sa gan dafa bokk ci teral gan laabiranteeg moom rawat na ci mbirum diine rawat na lu toll ni julli ma ngay nelaw ba waxtu wa jot na waxtu waa ngay bëgg a wees boo ko bàyyee mu continuer dana faat waxtu nga yee ko mu julli
wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Abdullahi Mbay kii julli jàng alquran saar wala aaya boo xam ne daa am sujjóot ba mu ca yeggee mu sujjóot continuer ak julleem ndax sujjóot boobu ak yokk la ba da koy sujjóotal ba'da salaam wala déet. tont li mooy déedéet, du ko sujjóotal ba'da salaam wallahu a'lam. laaj bi ci topp ndax bu nit faatoo ak ruuxam day dellu ci jëmmam muy dund ci bàmmeel ni mu doon dundee ci àdduna wala bàmmeel ba jëmm ji rekk fa nekk. tont li mooy doomu aadama ruuxam ak jëmmam ni ñu mel ci àdduna ni muy dundee ci àdduna dunduk àdduna la wuuteeg lool dunduk barzaq foofa beneen xeetu dund fa nekk gu bokkul ak ni muy dundee ci àdduna wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi sëriñ Xaadimu Rasuul kii jàpp fekk mi ngi sol ay kawas ndax dina mën a masaa ci kaw kawas yi. tontu li mooy déedéet, kii jàpp day summi ay kawasam raxas ñaari tànkam njëkkee ndeyjoor teg ci càmmoñ. lislaam lim maye ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li tudd xuf xeetu dàll la buñ liggéeyee der bu laab dàll wu ñu ñaw ki ko sol ko mu muur lim war a raxas ci njàpp mi yépp lim war a raxas ci tànk bi te bi mu koy sol laab na laab gu mat te dàll yi yem ci moom dàll yi xotteekuwul wala mu bënn xotteeku wala bën bu rëy te solut ko it col goo xam ne lislaam da koo tere ndax am na koo xam ne masalan ku xarmal di xaj wala muy umra kooku lañ may saa bu njàppam tojee buy jàpp bu àggee ci tànk yi mu masaa ci kaw dàllu sang yooyu dàllu bot yooyu. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam dañ ko daa def ba léegi am na jullit ñu koy def. am it lu tudd jawrab dañ koy firee kawas waaye bokkul ak lii ñuy tuddee kawas jamono ji xeetu kawas la boo xam ne suuf ga ak kaw ga lépp der lay doon. waaw loolu ñu maye ca nag kenn du ca yokk dara. ruxsa dafa am àttey boppam sharia lépp lum jàngale loo xam ne ruxsa ak jàppandal ak yombal la lam ca joxe dañ koy jël te yem ca kenn du ca dolli leneen. dàll yu dul xuf kawas yu dul jawrab kenn sañu cee masa kii jàpp day summi dàll yi day summi kawas yi raxas ñaari tànk yi. beneen laaj ba tey sëriñ Xaadimu Rasuul imaam bi jàng alquran di yàq ndax julli ci gannaawam dana wér wala déet. alquran day jullit bu ne war naa góorgóorlu di ko jàng ci njàngin mu wér koo xam ne nag def na kem kàttanam ba fii la mën a yem muy jàngee noona buy julli di jullee noona alhamdulillah. waaye ñu xam ne yàq alquran dafa doon ñaari xaaj dafa am yàq yu fés yàq yu leer nga xam day soppi maanaa baat yi ku mel noonu wërta jiite julli rawat na foo xam ne am na ñu mën a jàng mu wér. am yàq yoo xam ne yu woyof la yoo xam ne moom jéggale nañ ko bu dee yàq yooyu julli ci gannaaw imaam boobu dara nekkut ci. waaye li ñu tuddee laxnun jali muy yàq yu feeñ yooyu mooy yi nga xam ne ku koy jànge alquran kenn wërta julli ci ginnaawam wallahu a'lam. mbokk mi nee na daa taqoo tukki daanaka bët bu set day tukki ndax mën na di wàññi bët bu set wala du sañ a wàññi ngir moom daa taqoo tukki. tont li mooy feek charte yi tax mu mën a wàññi julli daje nañ la gën ci moom lay sunna mooy mu wàññi. charte ya nag mooy diggante fii mu jóge ak fa mu jëm ci nattukaayu jamono na mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar masaafatul qasr wala mu ëpp ko bu ko matee jëm kaw rek. te foofu mu jëm du ab dëkkam beneen dëkk la du foo xam ne it soxnaam dafa dëkk ndax nit fu soxnaam dëkk soxna su mas a joteel foofa dëkkam la soj sañu faa wàññi julli. tukki ma it du yàgg jëm ñeenti fan jëm kaw tukkeem benn fan la wala ñaar la wala ñett
wala sax ñeenti fan te ñeenti fan yi bu koy compter nag bés bii mu génn di tukki ak bés ba muy ñibbi bokkuñu ci yawmul xuruji wa yawmul duxul du leen limaale charte yi daal bu dajee doonte bët bu set mu tukki féeg ma nga ci tukki ma nay wàññi julli tisbaar tàkkusaan gee bu ci ne ñaari rakk loolu moo gën ci moom mu matal doonte bu ko neexee matal laaj bi ci topp sëriñ Muhammad dem si ba tey kii tudd yàlla wala muy jàng alquran yéene ju sell di jëf ngir yàlla rek waaye ba mu ca nekkee xelam day ne ci yeneen maanaam du teewlu na mu waroon a teewloo ndax boroom dana ca am tiyaaba wala déet tontu li mooy jullit bi lépp lu mu def lu baax ngir yàlla dañuy rafet njort ci ne dana am tiyaaba waaye ndax am na ko wala amut ko moom mënuñ cee dogu dara yàlla rek moo xam teewlu it ci jëf ju mën a doon rawat na jàngal Qur'an di ko teewlu di teewlu maanaa yi di settantal wala tudd yàlla di ko teewlu loolu mooy tax mu jariñ mooy tax mu am ci tiyaaba ju rëy jëf ju àndul ak teewlu sa dëgg-dëgg solo sa bariwut lool moo tax buntab tudd yàlla ak jàng alquran ku la ca gën a teewlu rek raw la ëpp la aw yiw waaye ñu xam ne ba nit ki di jëf ngir yàlla rek ñi ngi rafet njort ci ne yàlla dana ko ci bindal tiyaaba wallahu aalam laaj bi ci topp sëriñ Muhammad Mbaw dàgg sàmb aay bi ci sóoratu talaaq borom bi di wax ne wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadana xamlahun maanaam borom ëmb yi seen àppub idda mi ngi yem ci buñ amee doom loolu ci fase la ko yàlla wax waaye ndax ki borom këram faatu da ciy bokk tontu li mooy waaw idday ku ëmb moo xam iddatu talaaq la wala iddatul wafaat idday ki ñu fase ki borom këram faatu yàpp bés bu amee doom rek idda ja jeex na li ëpp ci borom xam-xam yi wala sax bu la neexee ne borom xam-xam yépp ci ngir yépp noonu lañ ko jàngalee waaye nag mu def benn sew-sew te mooy iddatul wafaat daa ànd ak ixdaat kon moom mi borom këram faatu tey ngoon wala suba wala ñetti fan wala semaine mu am doom iddatul wafaat ji idda bi moom jeex na bu gisee borom kër bu ko neexee sëy waaye ndax ixdaat gi daf fay des ba ñeenti weer fukki fan ya mat wala ixdaat gi jeex na ci bi xedda ji jeexee loolu li ëpp ci borom xam-xam yi ngir yi dañuy wax ne xedda jeeg ixdaat yëpp jeex na ca ba mu amee doom moo tax jigéen bu ko borom këram fase wala mu faatu fekk mi ngi ëmb mën naa gàttal xedda waaye mën na koo yàggal bu doon ëmb buy door a tàmbali ñeenti weer rek fukki fan dana paase te moom amagul doom xeddaam jeexagul bu boobaa it nag bu amee ñeenti weer rek fukki fan ixdaat bi moom jeex na fa la yem xedda ja mooy continuer ba muy am doom wallahu a'lam laaj bi ci topp mbokk mi defe naa sëriñ Maxtaar Sàll ndax dagan na ci jaaykat mu joxe ñaari njëg ci benn marchandise ne kuy jënd léegi di fay léegi nangam la kuy xaar ba weer dee nangam la ci misaal waaw yonent bi tere woon na bayataani fii baya ñu di ko firee ñaari njëg ci benn marchandise boroom xam-xam yi firi ko ay firin yu wuute am ñu wax ne mooy lii kuy fay léegi fukk ngay joxe kuy xaar ba weer dee fukk ak juróom ñu ne loolu kon yoon dëggoo tere jaaykat bu ko def nga lu xaram mu des nag jëndkat bi moom bu ñëwee leeral ne day jënd ci njëggu teew gi nga jubóog moom ci loolu jaay ko moom defut dara lu aay wala mu leeral ne day jënd ca njëg gële jëm déwén wala jëm bu weer dee nga jubóog moom ci loolu jaay ko ba tey dara nekkut ci waaye yow mi jaay nag anam gi nga tegee njaay mi daal mooy anam gi yoon tere woon kan yaa ngi def lu xaraam am ñu ne déet ba tey sax day kenn ci ñoom ñaar defut lu xaraam ndax la yonentu tere mooy teg marchandise mi joxe ñaari njëg yu mel noonu nit ñëw jël dem ak marchandise mi te waxut lu leer jubóowu leen ci day fay léegi wala day xaar bàpp sàngam nga xam ne moom
yóbbu na marchandise ma war a fay benn ci ñaari njëg yi kumpale ci yow mi jaay waaw loolu moo xaraam waaye bu ci loolu amul rek leeral na ne day jënd ci njëg yi wala ci njëggale ngeen juboo ca bu waa dara nekkut ci wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay Fall kii abal nit kër wala leneen luñ sañ a able ne ko li feek maa ngi dund abal naa la ko bés bu ma faatoo nga delloo ko ñi ma war a donn ndax ñoo ko war a moom wala nga ne ko dama la koy abal feek yaa ngi koy sàmm di ko toppatoo gisuma ci lu ma naqari maa ngi li koy bàyyee waaye bu ma ci gisee leneen jël ko ñaari bu ci ëpp tiyaaba waaw ñaari bi ci ëpp tiyaaba rek mooy bi ëppal njariñ ki ngay abal loolu nag mën naa wuute ci kem nit ñi ndax able daa bokk ci jaamu yàlla yi dafa am tiyaaba sarax saa boo abalee nit yére bu mu sol téere bu mu jàngee kër gu mu dëkkee waruwaay bu mu war jumtukaay bu mu soxla nga abal ko loolu am nga tiyaaba saraxe nga moo tax aw yiw la sarax nag nu mu gën a jariñee kam jëm ci moom rek noonu la gënee wallahu a'lam.